بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وبارك على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مكوي باخ يفرال دي توپ waxtu wu nek sen chaîne la Messager TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara moo xam ñi nekk di topp site bi ci biir réew mi wala ñi koy topp ci biti réew ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax tey nag ñu dellu siwaat ba tey ci li nga xam ni moom moo xew à l'heure actuelle ci suñu réew mii di Sénégal waaye juddoo ci reporté bi nga xam ni le président de la République Macky Sall reporté na ko élection yi mu jur ay tension yu bari waaye jur tey ay manifestation yu bari nga xam ni dem na sax ba ñuy wax ni am na étudiant bu ci ñàkk bakkanam fële ci Saint-Louis moo xam même gaañu yi ci mën di am moom président Macky Sall na delloo si waat xelam te xam ni lépp lu am tey jii nii ci réew mi moo xam bakken bu ci rot la wala ku ci jëlee ay blessé wala ay nit ñu ci gaañu wala ay victimes yu ci am mooy na bàyyi xel ni en tant que président na bàyyi xel ni responsabilité boobu ëllëg moom la ko borom bi subhanahu wa taala di laaj ndax itam suñu borom tënk nañu ba pare baatu allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha waaye nag wa tanzi'ul mulk mimman tasha seen nga nguur yàlla koy joxe pouvoir itam yàlla koy joxe mooy xool ku ko neex mu jox la pouvoir waaye mooy xool ku ko neex mu xañ la pouvoir te bu fàttali ko ci ginnaaw tuuti dina gis ni ñu bari gëmuñu woon ni moom war na mën nekk président de la République bu Sénégal moo tax nekkam président de la République bu Sénégal mën nañu wax ni surprise la benn ci moom waaye surprise la ci Sénégalais yépp waaye surprise la ci àdduna bi yépp ndax dafa fekk nitam bu doon ni xëccoo rekk ak jaayante mën na am doonul nekk président de la République du Sénégal waaye yàlla mi nga xam ni moom mooy xool ku ko neex mu def le président moom moo ko nommé defoon ko président de la République bu Sénégal mu mel ni nag le Paul Sédar Senghor dafa waxoon nag wax boo am solo te mooy baat bi mu waxoon ni seen nga nguur kenn du ko ñedd te mooy képp ko nga xam ni fas yéene nga ñedd nguur mën naa am sa mujj mën na bañ rafet te en tant que nag président de la République kenn ñaanalu ko loolu kenn yéenewu ko loolu ndax itam nekk buur ba faaw kenn rekk la jikk mooy borom bi subhanahu wa taala moo tax képp ku fas yéene nekk buur ba faaw du sa askan moom nga def faas mais yàlla nga amal affaire bi ci des si tamit moom président de la République mooy na bàyyi xel ni na jéem a nekk ku yilif réew mi waaye bu mu jéem a moom réew mi te dafa mel ni guddi yi ñu toll nag fi réew mi jëm bu fekkee ni kenn comprendre tul
doxalinam dafay mel ni tey dañu jëm ci moom nekkatul ku yilifoon réew mi waaye dafa jëm ci moom réew mi te bu jàngee tamit histoire dana xam ni borom bi am na lu ñu résumé alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama zati al imad allati lam yuxlaq misluha fi lbilad wa thamuda alladina jaabu saxra bilwaad wa firawna zil awtaad waaye lan moo am solo dëgg-dëgg alladina taxaw fi lbilad borom bi subhanahu wa taala résumé nañu ci suratul fajri wax ñu buur yi fi nekkoon te jàppoon ni ñoo ŋànk àdduna bi jàppoon ni ñoo yilif àdduna bi di def lu leen neex ci seen askan yàlla xëy rekk wan leen ni leen comme àgg ngeen ci def lu leen neex waaye man borom bi tamit dinaa jëfandikoo lu ma neex ci seen kaw ndax yàlla li mu gën bañ tey mooy buur bu beew te dafa mel ni nag tey président yaa ngi àgg tey ci jamono boo nga xam ni dafa mel ni yaa ngi bëgg a beew te dafa mel ni pouvoiru àdduna tam jarul lenn li ndax pouvoir yi ci àdduna bi yépp buñ la ko joxoon mënul jënd benn bakkanu doomu aadama kon nag delloo si lu waatal sa xel dafa am loo nga xam ni nag dafay mel ni honneur bi nga xam ni moom nga ñu waxoon grandeur bi ñu doon xaar ci yow tey dafa mel ni loolu lépp yaa ngi koy bëgg a ñàkk ci suñu kanam te dafa mel ni tey keroog bi nga annoncé wax ni bokku ci ñi nga xam ni dañuy poser troisième candidat loolu tey defaroon na lu bari lépp loo nga xam ni demoon na ba naroon yàqu mën nañoo wax ni defaroon nga ko waaye tey bi nga defaatee beneen déclaration wax ni dañuy reporter élection yi dafa mel ni li nga tabaxoon lépp nag yaa ngi commencé di ko yàqaat moo tax nag dama jàpp ni képp koo nga xam ni daf la bëgg du la encouragé mukk ci décision bi nga xam ni moom nga jël jàpp naa ni képp ku mu mën a doon nay homme politique nay homme de Dieu nay chef religieux képp ku taxaw rek pour défendre sa position ci lii mën naa jàpp ni nekkul koo nga xam ni mais ku yéene sénégalais yi jàmm la nekkul koo nga xam ni ku yéene réew mi jàmm la damay seetlu nag keroog bi ngay def sa discours di def sa déclaration pour reporter élection yi dafa am benn jàngat bu ma gis ci discours bi te mooy danga wax ni consulté nga ñi nga xam ni ñoom ñooy conseil constitutionnel consulté nga ñi nga xam ni ñoom ñooy waa assemblée consulté nga ñenn net mais dama gis ni yooyu yépp boo ko defee tamit mais consulté woo ci ñi nga doon waxal mais le peuple te mooy peuple Sénégal te dafa mel ni am na décision boo nga xam ni soo demee ba di ko jël mais yaakaar naa ni tey doo ay ñennete rek ci nga mën a basé wu pour jël décision bi balaa am da nga waroon laaj le peuple sénégalais ndaxte ñoom ñoo la faloon te même folli bu dee ami tamit mais ñoom ñoo lay folli loolu moom moo tax nag tey jii nii réew mi tension yi fi am luñ ci mën a doon il faut que yow yaa war a mën a dellu si waat sa xel xam ni tam tey say doom ñoo fi nekk xam ni tey sa askan ñoo fi nekk xam ni tey sa njaboot ñoo fi nekk benn bi tamit mooy tey boo xoolee foo wër yaa ngi jàkkaarloog ñan yaa ngi jàkkaarloog ay takk der mais takk der yi ñoom itamit war nañu am mais conscience xam ni tamit mais ñoom ñu tiire ci ñan la ñuy tiire tey ci seeni mag ci seeni rakk ñan la ñuy tiire tey
def face ñoo nga xam ni manifestation bi ñuy def mais am lu leen métti moom la ñu mënatul muñ tax ñu di ko wane mais ñooñu nga tiire leen loolu tamit lan ngeen ciy gañe yéen ñi nga xam ni yéenay force de l'ordre yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax na te ku toog jamono bi ñu toll di nga yëg ni même bu fekkente ni génnoo tamit xam nga ni am nga lu la metti ci sa xol ndax yonent bi nag noon na man raa minkum munkaran fal yughayyir bi yadi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi waaye nag wa dhalika adaafu l iman yonent bi nee na képp ko nga xam ni gis nga lu la naqari nee na benn nga jug pour man ko dindi ci sa loxo te mooy benn nga jug bind ci wala mu metti la nga dindi ko ci sa làmmiñ te mooy nga wax comme lii may def wala benn bokk amoo kattan wala amoo man-manu def benn ci ñaari jiitu nga toog di ko mettitlu tabarkalla ci sa xol te dafa mel ni tey boo xooloon Sénégalais yi bu fekkante woon ni 99% lañ mën nañoo wax ni tey 98% yi yëpp mën nañu wax ni tey mais lii nga def ni metti na leen kon ñu waxaat la encore une fois ni la nguur gudul jeex kooku yàlla rekk moo yayoo loolu te nag bu ñu sañoon aussi tamit nga dem ci jàmm bàyyi suñu réew ci jàmm ëllëg keneen ku yàlla teg ci bopp sénégalais yi ñu ànd ak moom loolu daal mooy résumé bi nga xam ni en tant que concitoyen moo jug pour wax la ko yow président de la république salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ